maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaamay informatique tey nag ci vidéo bi dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di naviguer ci chaîne YouTube parce que dama gis ñu bari ñoo xam ne dañ may poser ay questions te questions yi ñu may poser su ma ko gëstoo damay gis ne xaw nañoo am jafe-jafe. damay gis ne ñoom am na ay jafe-jafe daal pour mën a naviguer ci chaîne YouTube loolu nag laa leen bëggoon a wan ci vidéo bi. léegi nañ dem ci Mozilla Firefox ñu dem ci site YouTube damay jël exemple nag comme sama chaîne bi nga xam ne mooy sama chaîne YouTube bi tudd Kàllaamay informatique léegi par exemple fii yow bu nekk ne turu chaîne bi xam nga ko boo ñëwee fii da ngay def par exemple sama chaîne mi ngi tudd Kàllaamay informatique Kàllaamay informatique voilà moo nekk nii voilà léegi soo xam ne moo turu chaîne bi boo fa cliquer da ngay gis nga ni léegi automatiquement daf lay génn mën na la génneel chaîne YouTube bi léegi bu ko defee mën nga cliquer fii nii bi ni chaîne YouTube bi mën nga fi cliquer nii léegi boo fa cliquer da nga am information ci chaîne YouTube bi ñaata abonné la am léegi kii bi sax en kii la en anglais la mais xaaral ma changer ko def ko en français. voilà léegi changé naa ko def ko en français comme ni nga gisee nii léegi chaîne YouTube boo ci cliquer daf lay génneel par exemple chaîne bi ñaata abonné la am après mu génneel la fii par exemple image bi nga xam ne moom la chaîne bi yor comprendre nga lii nag dama connecté wu moo tax moo ma génneel personnaliser la chaîne mais bu nekkee da ngeen dem ci chaîne boo xam ne nii par exemple connecté wu leen du lii du leen ko génneel quoi ay gérer les vidéos yi moom parce que li ma connecté wu sama compte YouTube moo tax mu génne loolu quoi. léegi nag bu ngeen ñëwee fii nii dafa am ay lu may woowee onglet bi mooy accueil chaîne bi bii mooy vidéo bii mooy playlist bii mooy communauté bii mooy chaîne ak bii mooy à propos mais yéen li ngeen ci gën a soxla mooy comme bu nekkee ne chaîne bi da nga dem pour di xool ay vidéo yi nekk ci chaîne bi fi ngeen di gën a itteewoo mooy vidéo léegi soo cliquer ci onglet vidéo bi chaîne YouTube bi par exemple comme mooy sama chaîne bi di Kàllaamay informatique vidéo yi nga xam ne ni am na ko yëpp daf la ko génneel fii nga xam ne boo yow mën nga xool ci biir vidéo yi nga xam ne par exemple yaa ngi ko doon seet pour bëgg ko seetaan yooyu da nga ko mën a gis fii parce que man fii boo xoolee am naa fi presque 116 vidéos yoo xam ne def naa ko ci sama chaîne bi pour l'instant nii voilà nga xam ne léegi da nga am possibilité fi ni nii boo bëggee gis kii bi rek te li ma leen wan ñi ci sama chaîne YouTube c'est valable pour n'importe quelle chaîne boo xam ne nii jël ngeen ko ci YouTube su ngeen demee te am na beneen avantage bu ci am boo xam ne nii par exemple fii nii nan dem par exemple bu ma doon jéem a par exemple jouer ci kii bi nii ci vidéo bi nii par exemple bu ngeen demoon ci benn vidéo boo xam ne vidéo YouTube la rek léegi vidéo bi su ngeen fa demee automatiquement fii nii am ngeen possibilité pour mën a dem ci dem ci chaîne bi par exemple ci chaîne YouTube boobu par exemple bu ngeen demoon ci benn vidéo YouTube ngeen boo xam vidéo bi nii ci ban chaîne la nekk toujours chaîne bi day affiché wu fii ci suuf comme ni ñu ko bindee fii Kàllaamay informatique nga xam ne boo ci cliquer automatiquement da lay yóbbuwaat ci chaîne YouTube bi te comme su la ma leen waxee su ngeen ñëwee ci chaîne YouTube bi li ngeen gën a soxla mooy onglet bi ñu vidéo bi ñu bind vidéo nii fu ngeen fi cliquer vidéo yi nga xam ne moom la chaîne boobu yor yëpp day apparaître day génn nga xam ne comme li ma ko waxee rek boo da nga am possibilité pour mën a xool vidéo bi nga xam ne moom ngay seet ci biir chaîne YouTube boobu parce que vidéo yi nga xam ne moom la chaîne bi am yëpp daf koy génnee fii. am na leneen tamit lu ñuy wax playlist nag ça dépend ci ki nga xam ne moo créé chaîne bi est-ce que am na fa wala amu fa parce que playlist mooy par exemple dajale ay vidéo yoo xam ne ñoo bokk ci benn sujet bu ñu wax comme man sama chaîne bii di Kàllaamay informatique boo xoolee fii ci playlist am na fi ay playlist yu ma créé parce que comme ni ma ko waxee loolu. ki nga xam ne moom chaîne moo koy créé suivant sujet yi nga xam ne moom la yor ci chaîne am par exemple fii boo xoolee fii nii am naa playlist boo xam ne ci WhatsApp lay wax comment utiliser WhatsApp am naa playlist boo xam ne nii wax ci fonctionnement connexion internet am naa beneen playlist boo xam ne mi ngi wax ci Microsoft Excel te bii boo ci cliquer rek par exemple fonctionnement internet connexion internet boo ci cliquer nii ci affiché daf lay affiché vidéo yi nga xam ne moom laa dajale foofu noonu pour playlist boobu nga xam ne da nga ko mën a saytu benn par benn pour mën a xam
nan la par exemple di internet di fonctionner wala demee noonu gis nga nii di wax ne loolu dafa nekk moom tiit lu am solo parce que daf lay permettre comme ni ma ko waxee rek bu nekkee ne chaîne bi am na ay playlist day gën a gaawal recherche bi nga xam ne moom ngay def pour bëgg a xool par exemple li ngay seet ci chaîne bi daal. donc kon daal diggante ñaari onglet yi muy onglet vidéo nga xam ne moom mooy génnee vidéo yëpp moom daf lay dana la permettre nga mën a gaaw gis li ngay seet wala playlist bi moom moo gën a gaaw bu nekkee ne chaîne bi am na playlist moom tamit boo fa demee dana mën a gën a gaawal li ngay seet ci vidéo yi. loolu daal laa ne woon naa ko indi pour ci gàttal ci vidéo bi nii parce que dama gis ñu bari ñoo xam ne nii dana nekk YouTube bi di seet benn affaire ci benn chaîne la ñuy seet foofu noonu vidéo bu mi ngi ci biir chaîne bi mais malheureusement duñ xam ci ban onglet lañ war a jaar pour mën a gis vidéo bi nga xam ne moom la ñuy seet ci chaîne YouTube boobu ci gàttal daal loolu laa ne woon naa lañ ko indil comme information ci vidéo bi nii di leen jaajëfal yi ñëpp.